auzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokku taalibe yi dellusiwaat nañ tey ngir waxtaan ak yéen ci waxtaan wu gàtt ci li xew ci jamono ji te muy mbir yoo xamante bi nag yu doy waar la yoo xamante ne bañ ci waree jóg yàgg na sans may am muxaddima wala dara damay dugg ci vif du sujet ci kooku nga xamante ne bii mi ngi waxam jooju ju suufee yu waxi kenn ku amul dara ci xam-xam boo xamante ne bii bu doon àddiisa am na lu ñuy wax naqiidun ala jiddi yi mooy lan mooy ku wax joxe dalil boo xam ne yow amoo ko sax waaw ku ne di wax di weddi di nga ay kilifa ba pare la nga weddil kilifa ya nga saxalal ko sa bopp te tegoo ko fenn fu dul wax li la neex kon kooku di wax ci kilifa gu tedd googu di sëñ Moussa Falilou di suñu waajur di kilifa gu ñépp xam ràññee ko ci jërut ñuy wax dara loo xamante ne bi sax ay jaar-jaaram wala lim doon ndax ki ko wax dañoo war a seet ki ko wax kan la koo xamante bi yow la nga xamu ca dara li wax naan waxkat dina wax ba lam woom ni yu di saa wos kon nag ñu ngi koy naqarlu di ci am lu ñu naqari te itam lépp lu ñu war a def ngir faj ko ba ñi nga xamante ne bii dañuy indi fitna di mën a indi seytaane ñu saañ seen gimiñ ak nu ñu ko mën a saañi nag loolu ñu war a def ndax am nañu jiitu yii buñ ca taxawoon taxawaay yañ ca war a taxaw kon lii du agsi fii am na keneen koo xamante bi ñëpp xam nañ ko Souleymane Sy Diop mi fi nekkoon di wax kilifa yi di leen xas di leen wax lu bon jóge ca ñëw bëgg a bokk ci ñi nga xamante bi ñooy jiite réew mi mel ni ñëpp dañ koy fàtte man ba ma ci jógee wax ca la ma ca wax ay nit ñoo ko jël dalal ko Touba ak faneen fu dul Touba neexal koy xaalis di wane ne yow la ngay wax boo waxee la nga war a wax itam ñun la nga wax ànduñ ci defuñ solidarité kon tey bu fekkoon bi loolu faj nañ ko dañ ko war a faje kon tey kii wax lii muy wax lii nga xam ne tegu li muy wax fenn tegu ko fenn am na article bu ma mës a bind ne les chefs modernes taillés sur mesure kuy dogal sa bopp nag wax na nag bu sa mbubb xatee wala mu cëkk booba ci yow la dañoo war a wax nag kilifa yi dañoo war a wax ndax bu kilifa yi waxut nag taalibe yi dinañ jóg waxal seen bopp ndax laisser-aller bi dafa bari lu neex waaye mu jóg wax kum neex nga ne maay lii maay nàngam maa am lii maa def lii man nag maa ngi ànd ak mbooleem jullit yi waxu duma wax sax murid yi duma wax képp jullit yi mbooleem ñu bëgg lu baax tey bañ fitna dégg nga tey maanaam bañ nañ ñépp ànd ci woote bi nga xamante ne bii woote nañ ko ca kër Cheikh Ahmadou Moussa Falilou ca xaayara taalibe yi ak mbokk yi ñu wut ci lii saafara ba bu ñu fi jógee keneen duutu xalaat di wax ndax nit ki lu la neex man nga wax yemale ko sa bopp bu la neexee man ngaa kàcc bu la neexee man ngaa sos bu la neexee man ngaa waaye tooñ dafa baaxul te kuy tooñ dangaa war a tooñ sa morom dangaa war a tooñ sa morom kon lii faj ko bu ci bakkan xajee sax nañ ko joxe mbir mi du question yi kii bàyyi kii la du question kii bàyyi kee la déedéet bis bu maanaam nongu loo warta nongu ñu teg la ñu war a teg nga nongu ko nit ku nongu loolu yow sa dund seconde képp boo ko bëggee dund dégg nga te fajoo gàcce dund googu jëriñutul dara kon ñu ngi woo mboolem taalibe yi mboolem jullit yi mboolem ñu bëgg lu baax
nañ waxtaan d'abord ci njëkk ak teraanga, ci delloosi ñi réer, ñi nax nit ñi di tappale, dégg nga di tappal seen bopp garaat, di seexal ay jigéen ak maanaam seexal seen doom du ne, dégg nga defuñ ko fenn. loolu dañ cee war a jóg ndax bañ ko biñ defee loolu ñu commencé ko kenn waxu ci dara. léegi nag ñuy attaqué di agressé parce que ñàkk xam-xam li ma wax rek waxkat dina wax ba laam woowam ne yuy du sama wos. ku amul benn xam-xam, amoo benn culture, amoo benn teggin, amoo benn jom, amoo benn yar, ku am jom doo toog ci bànqaas di ko gor. mënoo tappal sa bopp lu la neex di weddi ñeneen ñi, di leen tudd, di leen sàllalu. kon nag dina jullit yépp jóg, taalibe yépp jóg wuy ji Tuubaa ca altine ja ca xaayira ñu waxtaane mbir mi ci ñekk teraanga. bu ci saafara amul nag ñu fajal ko suñu bopp ak nu ñu ko mën a faje. lii mu def nii moo gën a garaaw la ko yóbbu woon musiba ma. ñu ngi woo nguur gi nag ndax ndegam kenn waxu leen dara, ñuy continuer bi bu set ñu wax lu mën a tukkalum réew. bis bu set ñu wax loo xamante ne bii maanaam ay kawteef lay doon. ñu bàyyi di bay bayle ba mu xëy nag ba defee ne màgg na di tooñ, di tudd ay jàmbur, di tudd ay nit. laal na dink nag. bu nag ak tooñ jógee ñëpp dañoo war a ànd def benn say fexe ba taxaw jàmmaarloog loola ci li ma la wax. te itam bu leen nangu mukk ci àddina, kenn warta nangu ñi nga xamante ne bii bu lu mel ni jógee ñu woo leen neexal leen, dégg nga ñu wëlbatiku di moccaka maanaam wax ak loo ñooñu ña koy liggéey ci réew ñëpp xam nañ leen. ñi koy bay leen ñëpp xam nañ leen. kon nag na ñëpp wujji te déglu ndigal tam jaral leen nag maanaam faj mbir mii ba duutu am, na leen jaral seen bakkan. man de jaral na ma ko, waaw jaral na ma ko. ndax nit koo xamante bi yow doo nitu dara, lu la neex nga wax ko, kenn waxu la dara, nga dem nag bay tàppaase ak di wax ñoo xamante bi duñ sa morom tey, duñ sa morom ëllëg. duñ sa morom tey, duñ sa morom ëllëg. duñ sa morom tey, duñ sa morom ëllëg. fa ñu yeew seeni fas sax moo la gën. kon nit ñi waruñoo ñàkk fayda di bàyyi yu mel ni muy jàll. kenn warut ñàkk fayda di bàyyi yu mel ni muy jàll. man nag li ma wax sañ naa ko, laaj moo ci ndigalul kenn. ndax lu nit wax sëñ Modou bu sa jàng Cheikh Modou Moussa Fallilou wax na ko Alaaji Baara. lu nit wax Alaaji Baara wax ko sëñ Modou Moussa Fallilou, wax nga ko njabootu sëñ Fallou gépp, wax nga ko njabootu sëñ Touba gépp, wax nga ko murid yu baax yépp, wax nga ko murid yi am jom yépp, wax nga ko murid yi gore yépp. baadoola nag du jub gàcce te àggu ca. baadoola du jub gàcce te àggu ca. na ñépp taxaw nag ba lu mel nii bu ko kenn permettre ti bu mu amati. nañ ci taxaw faj ko ak nuñ ko mën a faje nag. te buñ nangu kenn koo xamante bii dañ leen di neexal, dégg nga ci suuf, dégg nga bàyyi leen ma ay kër ak leneen, ñoo ba du ko dikk di maanaam di mocc di lijjanti. lii suñ mbir la, ñoo ko war a régler suñu bopp. ñoo ko war a régler suñu bopp. kon nag ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan yàlla mu musal ci fitna, yenn yàlla musal ci seytaane. ndax seytaane kat dégg nga
mi ngi ci bindee fi am na ñoo xam ne ay seytaane lañ am na ñoo xam ne ay seytaane lañ am na ñoo xam ne ay seytaane lañ wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.